sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames fukki fan ak juróom ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko. fukki fan ak juróom ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ci tukki. ñaanu bés bi, yow sunu borom noonu de gëm nañu li nga wàccee tey topp nañu sa ndaw, yàlla na nga nu boole ci way saxiin ñi. rabbana amanna bima anzalta wa tabana rasula faktubna maa shahidin. rabbana amanna bima anzalta wa tabana rasula faktubna maa shahidin. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na óbbali ci seytaan la bàyyi ko. bu dikkalee nit ki na ko delloo lu mu man, ndax bu waxee di óbbali rek seytaane da koy rey. xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, amma tasaa'ubu fa innama huwa min ash-shaytaan falyaruddahu ma stataa fa ida qaalaha daxika minhu ash-shaytaan. rawaahu al-Buxaari wa Muslim. suba waxtaan naa tàbbi 6h17 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar. tisbaar 13h43 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. takkusaan 16h43 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. timis 19h01 juróom ñaari waxtu yu toftal benn simili. gee 20h12 juróom ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h32 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. di so 18h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.